واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخدمه أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sant yàlla sunu borom julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen ndokkeel di leen balu ak di bal ak ñëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di am mbégte bu baax ci ñëwaat ak yéen fii ci Daaru Salaam Ndaam ci kër Serigne Mbacke Abdourahman ngir ànd ak yéen jataay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma da leen koy defal weer wu nekk ñaar yoon muy jataayu gàggantiku, muy émission boo xam ne dañ ci laabiire bokki taalibe yi ci bind yi nga xam ne laaj na nit ki la gàggantiku ci diineem ci lu koy jariñ ci àddina wala ci ëllëg. waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wat-tafahumi. Seen jataayu gàggantiku bi nga xam ne miin ngeen ko ànd ak ñun ci seen bii di MKTV muy Muxaddamatul Xidma TV ak GMT TV ak support yi nga xam ne danañ koy jël di ko diviser waat, moo xam ñi nga xam ne dañoo nekk ci Facebook wala TikTok wala yeneen site yëpp rek. Xam ngeen ne nag émission bi niñ ko waxe woon bi ñu jub koor gi lañ mujjoon a def émission gàggantiku. Waxoon nañ leen tamit ne leen ci biir weeru koor wi laaj yi ngeen laaj danañ ko dugal ci biir fatawa yi ñu def. Yaakaar naa bëri na ci yoo xam ne tontu nañ ko, am na ci yoo xam ne Serigne Mbacke mi moo ko tontu wala yoo xam ne Serigne Cheikhouna ak yoo xam ne Serigne Cheikh Bousso Assane. Bu ko defee kon dañuy tàmbaliwaat suñuy waxtaan ginnaaw bu ñu jàllee ci koor gi. ñu ngi ñaan yàlla ñu yàlla may ñu fekk ko déwén barakati Xaadim Rasul. Su ko defee incha allah bind yi nga xam ne indi nañ ko tey fas ci yéene gàggantiku Serigne bi war ñu koo leeral. kon Serigne bi dañ lay jox kàddu gi nga nuyoo su ko defee ñu jublu ci laaj yi fi daje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Serigne Abdou Lahad maa ngi lay delloo nuyoo di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi bàyyi xel ci ziyaare baax Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal yàgg ak matal naal yëpp di ndokkeel al ummal islamiya ci weeru Ramadan wu tedd yi ñu jëm di ñaanal jàmm ñaan ñu teewe ko dee ñu bari te suñu borom nangul ñu. waaye di ndokkeel it day def Muxaddamatul Xidma xaasatan ci taxawaay yu rafet yi ci koor gi ak yu dul koor gi te bokk na ci taxawaay yu rafet yi jataayu xam-xam bi nga xam ne ñu ciy labiré mbokk yu bari ngir ñu gën a xam seen diine ndax suñu borom bëggut ku koy làmbatu ci lañ koy jaaw. kon xam fi nga teg si sant lu am solo la yal na suñu borom gën leen a dëgëral gën leen a sàmm. Sëñ Abdou Lahad ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ziar Cheikh mbokk yi nga xam yëpp ñoo ànd ak ñun ci liggéey bu barkeel bu am solo bi. kon Serigne bi suñu laaj bu njëkk mbokk bi dafay wax ne dafa dégg ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle woor yawma arafa ci benn addis, waaye mu déggaat ci beneen addis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit dafay tere ku woor yawma arafa. mu ne léegi ci ñaari taxawaay yooyu lan la ci jullit bi di def. waaw jërëjëf Serigne Abdou Lahad di sant mbokk moomu sax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam digle nañ ñuy woor yawma arafa ndax nee na dana far bàkkaari ñaari at mi jiitu ak at mi ci topp dana far bàkkaari ñaari at. waaye wax na ne tere na ñu woor bisu arafa ci arafa. tere gi ñee aj màkk lañ ko tere. maanaam koo xam ne yàlla dafa la defal tawfeex bis boobu fekk la màkk nga aj bis boobu dañuy yandoo taxaw di jaamu yàlla yandoo nekk arafa mu tàng bari yëf ñu bëgg nga am kàttan mën a ñaan yàlla bëccëg bépp nga mën di yan di ñaan suñu borom loolu nag boo wooree mën naa am dalay ñëwal doole ba doo ko mën. soo tax foofu taamu wuñ nit ki di aj màkk di woor. hadis bi tere woor yu mu arafa ñooñu la ko tere. mooy ñi aji la ko tere. tere woor arafa ca arafa. na ko fekk arafa waaye ñu nekkul arafa moom sopp nañ di ko dikkee ñu woor ko ndax neen da nga far bàkkaar yi ñaari at.
sëriñ bi bokk mi tamit dafay laaj mu ne naka la jullit bi di sellale yéene ci sàkku xam-xam maanaam ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam naka lay sellale yéeneem ci xam-xam bi nga xam ne mi ngi koy wut. waaw xam-xam da nit ki bu koy sàkku li ci war a wax mooy ñaar na yéene génn ci ak réer waaye na ci yéene it bañ a xam-xam bi bañ ko yóbbu ci ak réer Mawlana Cheikh Ahmadou Khadim nag moom tegoon nañ ci yoonu leer ci kuy sàkku xam-xam lan nga war a yéene waxoon na ne na ngeen bu ngeen di sàkku xam-xam na ngeen ci yéene ñeent loolu ni ki su ko defee rek dana mucc te lam ci am mën naa am njariñ te mën naa barkeel noonu na fal taqsidu arbaatan inda ibtidaa taallumin li kay tafuuzu bil huda awwaluha al-xuruuju min dalaali wa thaani nafu xalqi bil jalaali taalifuha ixyaau lil ulumi wa raabihu al amalu bil maalum mais nag kii sàkku xam-xam na jiital fas yéene génn ci ak réer na jiital fas yéene génn ci ak réer ndax réer ak kàmb la boo xam ne ko ci tàbbi moom sànq kon nit ki daa war a jàng ngir xam li ko yàlla sant lan la man ko def fekk ci xam loolu moo jiitu ci kii jàng loolu la war a yéene bi ci des na fas yéene jariñ bindeef yàlla mu xam ne sàkku xam-xam luñ mën a jaamoo yàlla la ci nit ñi lam ci xam mu di ko tasaare ci bind ci wax ci di ko leeral naam yéene loolu nga xam ne kon wutu ko rek ngir puukaréew ci kaw nit ñi waaye da ko wut ngir bëgg a jariñ jaamu yàlla ak jëfee xam-xam wala boog tasaare dundal xam-xam na ci yéene it xam-xam fi mu ko fekk ay kilifa ko fa indi ay góor-góorlu ay jàmbar ñoo ko fa indi na fexe moom itam yóbbu jëlee ko foofu yóbbu ko fenn saalisu al ihyaa'u lil ulum ñeenteel bi nag mooy fas yéene lépp lu muy jëf mu tegu ci xam ndax yàlla bëggul ko làmb masha Allah nee na ñeent yi képp kuy jóg di sàkku ci xam-xam na nga yéene ñeent yi ci la nga sàkk boo ko defee te sellal te farlu ci sàkku ko da nga am te la nga am dana barkeel insha Allah masha Allah jërëjëf sëriñ bi bokk bi dafay laaj mu ne lan mooy jeexitalu yaay ci doomam ndax dégg na léeg-léeg ñu naan nit ki daal mi ngi ci fàgguteefu yaayam maanaam xëy na liggéeyu nday añub doom maanaam nit ki ni muy mel yaayam moo koy fàggul moo tax muy laaj lan mooy jeexitalu yaay ci doom. waaw xam naa waajur bi si fa am daal am na jeexit waajur ci boppam am na jeexit ci doom ndax sunu borom subhanahu wa taala daa waxoon ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaalakum sama wala busaara wala afidata laallakum tashkurun yonent yàlla Muhammad alayhi salaam wax ne nit ki buy juddu day judduwaale ak baax kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi yooyu liñ ciy dégg mooy doomu aadama buy ñëw ci àdduna ak mën a baax mi ngi ci moom yi waaye nag la ko wër mooy jeexit ak moom nu mel ñoom la ko wër ay waajur nag ñu jur ci doom kon bu fekkee ñoom am nañ environnement bu set doom ji juddoo ko di dégg baax di gis baax comme ci ay bët ak ay nopp akom xel ci la ñuy sànko xam-xam li ñuy dégg di ko gis mooy dégg ci xel mooy dégg ci xol moo tax mu ne ay waajuram ñoo koy def ab yahut maa ñu def ko nasaraan mbaa ñu desel ko ci diini ci cosaan bi nga xam ne moom mooy lim judduwaale loolu nag day dëggalit xadis bi nga xam ne doonte ay waxam na ci waaye xaaj bu njëkk bi ci xadis moom boroom xam xadis saxal nañu wér muy taxayyaru li nutfikum na ngeen tànnal seeni njaboot fu ñu jóge kon nañ ci dégg ne fa mu jóge mën naa bàyyi ci mu jeexit te it sax na ne waajur bi Alxuraan di wax ci xisa bi Muusaa Xadir wa kaana abuuhumaa saalihan ñooñu waajur bu baax moo leen jariñ kon baaxu waajur muy yaay muy bàyyi dana jeexital ci doom mooy ne ak mbaax lañ fekk ci moom lu tax ñuy tànnloo soxna bu ngeen di wut soxna tànn leen ko mel nii bu ngeen di wut borom kër na mel nii ndax boom bi bu juddoo dañuy séenu ca la ne ca moom ne ca moom xëy na nag nekkul loo xam ne ak lënkaloo automatique la koo xam ne
bu mel ni faw day mel nii maanaam ki ay waajuram baax ñu naq doom ci mbaax googee bu màggee dina baax incha allah waaye léegi-léegi nag am xët am dañu am xët waaw juddu ci fa ñëpp baax nga mel neneen wala juddoo ci barab mu doy war lool yow nga ñëw baax dëgg la daal di am kon dañ ci déggee daal ne cosaan lu baax moom baax na ci ay dawam dana ko dimbale baax yomb wala lu tey bu yaxaruju nabatu moom waaw bis ni rabbi waaw mooy ne kon suuf su baax mooy meññi gàncax bu baax yàlla nag daa bari kattan bari sañ-sañ léeg-léeg mu wane ne mooy yàlla dëgg la ci mel noonu waaye nag li gën a bari mooy lii dëgg la de jërëjëf sëriñ bi leer boobu laaj boobu leer na lool macha allah kii dafay laaj mu ne lan mooy atteb ki nga xam ne dafa sëlmal njëkk imaamam sëlmal ci julli bu fekkee ne moo ko tey julli yàqu na bu ko teyut nag day ànd ak iman bu sëlmalaat sujjóot ba mu ci waroon sujjóot iman a koy gàtt fekkee tey ko waaw dañuy wax ne si laaj ñett wala boog kabbaru armal ak sëlmal waxuma la njëkk a def sa iman ku ko defandoo sa iman sa julli yàqu kabbaru armal ak sëlmal yooyu moom kenn du ci jiitu iliman kenn du ko defandoo moom bu dee njuumte moom imaam a koy gàtt bu dee njuumte nag njuumte waaye ku ko def te tey ko moom julli yàqu bu dee njuumte nag day muy mel ne ku doon julli ak mu wax te tey ko bu defee nag day dellusiwaat ci julli gi bu ilimaanam sëlmalee mu sëlmal day dellusiwaat ci julli gi bu ilimaanam sëlmalee mu sëlmal waaye bu fekkee moo ko tey mu julli day yàqu macha allah jërëjëf kii dafa laaj mu ne lan mooy atteb njariñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor ak sax ci lu weeru koor ci jamono yi waaw julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam de ndigal la yàlla nag lépp lu digal jaam ñi jariñ sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan radiyallahu anhu ne amma salaatuna ala nabiyyi alayhi aska salawaatil hayyi fa shiddatu shawqi lahu ma'a ittibaa' sunnatihi tamratuha wal intifaa nee na julli ci yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam meññeen ma ciy julli mooy taruk cofeel gu nit ki tar sopp gum sopp yonent bi ak topp sunnaam maanaam kon di julli ci moom dana tax a bëgg yonent bi sopp ko sopp goo xam ne dootu ci am sago waaye dana tax it nga topp sunnaam dana tax nga jariñu ci moom te loolu la ab julli di tax ba tegu ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku def mucc na dana julli ci yonent bi sallam dana jural jàmm dana tax nga bëgg nit lu mu bëgg da nga bëgg la mu bëgg da nga ko topp da nga jariñu ci moom loolu bokk na ci meññetum salaatu ala nabi ndigal la ku ko def tiyaaba ju bare bari da ci am yàlla ko santaane mais moom day ñaanal yonent yi dee leen ko ñaanal kon jaamu yàlla la moo tax nga gis borom xam taalif ci ay téere yu bare bari sëriñ bi téere yu bari la taalif ci yoo xam ne ay salawaat la li mu waxoon ne at mi da koo xaaj juróom benn weer day tagg yonent bi ay salaam juróom benn da koy julli ci kon am solo julli ci yonent bi ci waxtu wu ne jamono ju ne ak it anam gu demee soog ko def bu laabut di ko def di am ci yàlla donte laabut waaw jaamu solo mooy teew macha allah jërëjëf mbokk bi dafa laaj mu ne lan moo gën a bari ab yool ci jaam bi ci diggante a sabru wa sukru maanaam diggante muñ ak sant lan moo ci gën a bari ab yool waaw xam nga yooyu de borom xam nañ di ko waaye boo ko seetloo fi ne kenn ku nekk la ko war bu ko defee rek am ci yàlla daa am koo xam ne muñ a ko war muñ mooy ki yàlla tegi nattu su muñee nattu bi gërëm ko mën naa wees sax foofu ba sant far ci nattu bi kooku aw yiwu du jàll waaye ki yàlla jox xéewal it mu sant xéewal gi def fi ñu ko def loo kooku it def na li ñu ko war dañuy faral di wax naan nag ñaar ñii kan moo ci ëpp tiyaaba al ghaniyu shakir ak al faqiru sabir ki woomal di sant ak ki ñàkk te muñ wax yu bari wax na ci borom xam-xam yi ci nekk am nañu lu ñu wax ne kii gën waaye dafa mel ne kenn ku ci nekk rek mën nga gën nekkul bu ñu boyal waaye ku ci ëpp taxawaa na yàgg ndax ki woomal di sant ma ngi ci ndigal nu sant ko tollu am lu tolloon ci yow ki ñàkk di muñit mu ngi ci ndigal la am ñaar ñuy wax ne moom ki woomal di sant mu ëpp tiyaaba ndax lim def muñu ngi ci biir alal ji
nga mënoon koo téye def ci lu neex nga daa koy yàlla gënal la nga def ko ci yàlla loolu mu ëpp tuyaaba am nañu wax loolu waaye daal luñu jàpp ne daal kenn ku nekk daal ñaar yooyu muy muñ ak sant ndigalu sunu borooma loo xam ne su ko jaam bi defee nañ ko santaane yi woo ci yàlla digee yàlla jox moom li dig na lu bari muñkat yi waaye dig na lu bari sant kat yi ku ci nekk ku defe rek da nga am lañ la dig masha Allah jërëjëf sëriñ bi mbokk bi dafay laaj ci aaya bi nekk ci suuratu Nisaa mu ne bëggoon na nga leeral ko bismillahi rahmaani rahim wa in xiftumu allaa tuqsitu fi lyataama fankihu ma taaba lakum min annisaa masna wa sulaasa wa rubaa waaw sadaqallahul aziim laaya ji de dafa mel ne ci saanal wax ja ñu yore ay jirim léeg-léeg ñu bëgg caa takk ñun la suñu bam doon waxal waaye ñu ragal ne boo ca takkee kat gis ne jirim la tax doo ko jox ak xam kenn gu mat gi nga war a joxe doo ko joxe mu ne bàyyi leen ñooñu te dem ci yeneen jigéen ñoom nga xam ne bu ngeen demee seeni bokk dañ leen laaj li ñu war a laaj ñu joxe bu ngeen ragalee bañ a maandu ci jirim yi fankihu maa taaba lakum mina nisaa jirim bokkut ak jaam déedéet jirim mooy ku faatu baaleex ku bàyyam faatu te baaleexagu ku bàyyam faatu te baaleexagu xam nga ne léeg-léeg ñu am alal wala ñu kii moo tax ci charia dañuy wax denc leen daa am ay sart kenn du leen maye te amuñ fukki at kenn du leen jox can yées canu seeni moroom seen can xaalis li du doon bor yu bari ndax rek bëgg sàmm si ndax dañoo néew doole ku leen aar mooy waaw dañu soxla ku leen aar léegi nag koo xam ne da ragal na ne bu yoroon jirim moom xëy na takk ab jirim gisul kenn kuy taxaw di laaj àq yi mën na ko xañ àqam borom bi ne bu ngeen ragalee loolu bàyyi leen ci jirim yi te dem ci ñeneen jigéen ñooñu nag mën ngeen caa yor par ñaar yooyu neexee dencandoo ñaar mën ngeen a dencandoo ñett mën ngeen a dencandoo ñeent loolu it jar na taxaw seen blaat ñi nga xam ne jàpp naan mas naa ñaar la sulaasu ñett mas naa du ñaar bi ay arab la yoo xam ne ñu xam arab xam nañ li mu tekki boo nee nit ñi dugg nañ ci néeg bi mas naa mooy par ñaar ñoo doon dugg kon bu dee denc na mas naa daa dencandoo ñaar yorandoo lu ci gën bu mën ngaa yorandoo ñett mën ngaa yorandoo ñeent foofu la yem la foofu mu yem fi la yem te it xadis moo ko firi yonent yàlla moom yàlla wàcce woon ci moom alxuraan moo wax ne loolu li muy tekki mooy mën ngaa yorandoo ñaar wala ñett wala ñeent waaye du caaga ne par takkandoo ñaar rek par takkandoo waaw mën ngeen yorandoo yi sax nag mën ngeen takkandoo moom waaw waaye nag ñooñu doo weesu daal yorandoo ñeent maanaam nit ki daal du boole ci ak bu moom benn jamono lu ëpp ñeent sax am na ci saxaaba yi koo xam ne bu ñu tuubee fukki soxna la indiwaale yéen islam ne ko dañ ci tànn ñeent bàyyi ñu ci des mooy firi wax jooju xadis mu ne nag bu ngeen mënta loolu xanaa ngeen dem ci ba jaam ngeen dem ci jaam moom amul bi aw maama la kat ay maano ba jaam moom fi ne da ngay dem ci jabar rek jënd loo yor ci njëg rek mën nga jënd ay jaam yoo xam ne waaw boo dëkkee jaxasoo ñoom xëy na ñaari jaam yu bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay moom doo leen yorandoo di jaxasoo ñoom waaye nag mën ngaa yor jaam yu bari di seq ñoom waaye nag koo ci seqal ba mu ëmb rek day daal di soppali ku nekk wala mooy sañatoo koo jaay sañatoo koo liggéey bu metti te boo faatoo mu gore doom jigéen amit gor lay doon ak moom ak imaanu ko mu nag foofu wax nag bu ngeen ragalee maandu ndax ku yor loo benn soxna moom daa laaj maandu seen diggante kenn ku ne nga jox ko àqam ba mat sëkk mu ne bu ngeen ragalee ne bu ngeen boolee lu ëpp boole ñaar wala ñett wala ñeent du ngeen mën a dem ndax du ngeen mën a maandu ñu ngeen jëm ci benn soxna loolu sëñ Blanc liñ ci dégg mooy sunu borom lim wàññi ci benn la tàmbalee waaye wuñ tàmbalee ci benn kon magistrat yoroon na ñaar magistrat yoroon na ñett magistrat yoroon na ñeent bu ngeen ragalee ne du ngeen mën a maandu nag dem ba yëg ci boppam ni moom xam na ne mënta maandu kooku ne ci kenn bu loolu day tooñ ak lëndëm lay jural jàmm yomal xew loolu la aay ji teg kon firiwut ne mën ngaa boole ñaar boole ca ñett boole ca ñeent loolu bu ci desit nag bu ngeen ragalee bañ a maandu gi bàyyi xel ne maandu gi muy wax bàyyi ko xel ndax am na fenn fu wax ne bu ngeen bëggoon a maandu yi du ngeen maandu loolu mooy ci xol
nit ki ak la mu bëgg loolu ci loxo ab suñu borom la nekk fekk mbëggeelam gën a jeng jëm suñu borom la nekk waaye jëf yi lañ bëgg maandu daan séddale ñëpp ñu am mu ne nag lii laa moom li ma moomul nag moom moom ñëw ci maanaam ki ma gënal sama xol loolu moom yàlla yaa ci yow la nekk mun ma ci dara moo tax nit man ngaa yor ay sox am ku la ci gënal waaye loolu li ñuy bañ rek mooy gënal ga bu mu tax nga xañ kenn ak xam jox ko loolu fësal ko ci kaw dal moom xañ nga maanaam fii ne mën na la gënal waaye nag xañu kenn ak bu dee ay la ñu yem bu sàcc ay kenn du jox kenn leen war kenn ku ne ci dundal leen yor leen yooyu yëpp kenn ku ne nga jox ko sa kem kàttan soo ko defee wàcce loolu lañ jublu ci maanaam waaye waxuñ nag ne faaw ni mu bëggee kii na ne bëggee kii loolu dafa wut ak nit ñaari mbir yu am ñi rek ñaari téere rek nit bu ko mooma doon fa am téere wu ci rek suñu borom moo bindi àdduna waaye nag gënal gi bu mu tax mu feeñ ci jëflante yi feeñ goo xam ne da ngay lor kenn ki ngir ne kee ma la gënal kon laaj bi ci topp mooy ndax dana dagan ci jullit bi mu dugg ci biir église ak di julli ci biir église yi nga xam ne yeneen diine yi ñoo ko moom waaw ci mazhab Imam Malik dañuy wax ne moom dugg ci église bi fa julli moom ci coobare yi nit ki sib nañ ko waaye nag bu fa julli julli bu baax lu dul ne daa jullee fulaabu waaye fekk lee nag fu mu jullee fulaabu moom julli ko baax na waaye nag sib nañ muy dugg ci coobareem bokkut rek bu doon taw tey moom fu mu ci mu romb fekk ñu bunti mu dugg fa julli jot fekk ko mu julli ko kenn tëré waaye daal coobarewu tànn dem fa bu ci des bu mu fa dem ci waxtu woo xam ne ñoom dañuy dundal seen diine ñu am xew-xew diine nga dem ndax loola yaa ngi leen di yokk mbooloo yaa ngi leen di dëgëral ci la nekk waaye ci misaal da nga doon dox rek ba waxtu am ngànt ci foofu nga làqatu fenn muy ngelaw wala muy taw wala yu mel noonu ay jafe-jafe am ci mbedd mi nga dugg foofu pour julli fekk la seelu ko waaw dara nekk léeg-léeg bokk yi nekk ci bitti lu bari danañuy laaj ndax sama xarit bi dafa doonoon chrétien faatu ndax sañ na maa dem ci rob ba wala sañ na maa koo jaale ji waaw xam naa jaale ji moom lu baax la waaye bu ko ñaanal moom bu ko ñaanal buy dund daal mën nga koo ñaanal yàlla gindi ko mën nga koo ñaanal yàlla def ko yiw ci àdduna waaye bu xasee faatu moom borom bi dafa tere di ñaanal ku dul jullit yërmande yàlla fañ koy defalee ñaan daal waroo faa def bu dee yëfi diine la nga xam ne day jëmmal seen diine di leen dooleel seen fi dem waaye dem ci kër ga nag ñoom seqaloon si gi leen diggaale ñu seq ñaar leen na leen dëddoo jàmm nga xam ne ñoom ñi dund nga ñaanal loolu dara nekk waaye nag ka xas faatu moom ci faatu ci diine ci lislaam dee su ko ñaanal yërmande yàlla jërëjëf wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabri macha allah mbokk mi dafay laaj mu ne moom dafa jënd aw nag waaye ginnaaw ñaari fan bi mu ko jëndee aw nag wala ab gàtt rek nee na dafa am doom muy laaj nag ba xam ndax moom doom jooju moom mi ko jënd moo ko moom wala ki ko jaay moo ko moom li ñu war a njëkk li jënd Sëñ Abdou Lahad mooy bi muy jënd gàtt bu ëmb woowu ndax daa jëndaale ëmb bu dee waaw jënd nga baaxut loolu xaral ndax kenn mënta waat ne doom ji dana juddu indiwaale bakkan ci normal moo tax jaay xar mu ëmb dañ la dama la ko jaay ci kaw ëmb gi tax na nangam laa la ko jaayee bu ëmbutoon du mat loola waa dañ ko war a xaj mu jël njëgam delloo am gàtt ak doom jóg borom bu fekkoon nag dañ koo jaayee rek am xar lañ ko jaayee nga xam ne bàyyiwuñu xel ëmb nga xam ne njëg giñ ko jaayee mu ëmboon ak bu ëmbul ñoo yem suba jaayam baax bu jaayam baaxee nag doom ji doom moom moo ko jënd doom ji doom ndax bu deewoon day ñàkk ba muy am doom mënoon naa dem day ñàkk suba waaw ñi yar xar di rang ëmb bi nag moom kon ñooñu li seen biir maanaam xar yi laadum yi am na yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo tere dañ naan maa rang ci ëmb bi moo tere jënd bu fekkee dig la dige li ñu bañ daal mooy nga ne xar mi lim ëmb jënd naa ko loolu dëggam kenn du jënd lu ne ci biirum daal ndax ak juddoom ñëw àdduna dund yàlla rek ko xam xarar la mooy lu wóorul ndax dana mucc wala du mucc bu sëñu ko yi nag moo tax bu ñuy jaay lu ëmb it buñ ca jaayale ëmb ko na doon jëg goo xam daal bu ëmb tooni doon la jaar
loolu moom boo njaay mi da baax nga xam ne moom bu demee am doom moom doom ji bu doon am doom faatu ala la ma yàqu ala musiba mu dal ci kawam. kon daal li ñuy def laa du mi naan race bi lay topp di rang doom ji yooyu. rang laa bëgg wax ne bu fekkee da ci jublu ne. wax ak waa ji ne ko daa bëgg bu yàlla dogale ma am doom ma ñëw nga jaay ma. nga xam ne jënd amu waaye waxaale ba jubóo la ñu. waxaale ba jubóo la mooy jënd nga loo xam ne amagut nga di ko jënd loolu dëgganul ko. dëgganul ko. macha allah xam naa laaj bii mooy suñu laaj bu mujj. mbokk mi dafay laaj mu ne ki nga xam ne dafa faatu bàyyi doom ak soxna ak doom bu jigéen ak mbokk nan lañ koy miraas. daa faatu bàyyi baay ak jëkkër wala jabar ak doom bu jigéen ak mbokk maanaam daa faatu bàyyi baayam. waaw ak sawja soxnaam. waaw ak doom bu jigéen bu faatu la bint waaw bàyyi fi benn doom bu jigéen. waaw bàyyi fi mbokk wa ixwa soxnaam. bàyyi fi ay mbokk. waaw doom bu jigéen ak soxnaam. ak ñu mbokkal. waaw ndey ak baay wala xëy na baay. mbokk rek la wax moom. mbokk waaw. yaayam mu ngi dund yaayam dund. defu ci ne bàyyi na yaay de waaw. ku faatu bàyyi baay. ak benn doom bu jigéen. ak ay mbokk. fekkee noonu day moom doom bu jigéen bi moom ak soxna. waaw soxna ci la waaw. xaaju alal ji doom jigéen ñi ko moom. soxna sumun la moom. ñooñu alal ji bu ñu ko defee ñaar fukki saam ak ñeent. fukk ak ñaar yi doom jigéen ñi ko moom mooy nisful maal. dégg nga sumun bi mooy ñetti saam. fukk ak ñaar boo ci doon ñett mu juróom fukk ak juróom. la ca des bàyyi bokk moom. bàyyi bay moom li ci des. waaw fekkee noonu demee nga xam ne mbokk bu fi bàyyi nekkee menn mbokk doo fi doon. mbokk yi bàyyi tax mu ñëw doon ndax ñoom bàyyi tax ñu bokk yu néew bi. mbokk yi moom dañ leen di yër bàyyi da leen di ñuy wax seen doon bàyyi dafay nekk. bàyyi xasee nekk menn mbokk doo fi doon. kon léegi foofu soxna si mooy doon sumun doom jigéen ñi benn la nisif lay doon. li ci des ci alal ji bàyyi xaasib la mooy jël li ci des. macha allah jërëjëf xam naa kon ñu jox la nga tàggatoo ak mbokk yi ñu seetaan. jërëjëf suñu daal xanaa di sant mbokk yi di ñaanal yàlla ci laaj yi day wane ne nit ñi bëgg na ñoo xam seen diine. kon ñu yàlla jariñ yëpp ci teg ñu ci yoon. waaye daal ñu bàyyi xel ne xam ne jataay yu am solo la. nit bu xamul daawal laaj. te Musaa Ka waxoon na ne nit ku xamul laajul ku xam xamoo layal. suñu borom daa yebal ay yonent jox leen téere ngir bëgg nit ñi li ñuy jaamoo ñu teg ko ci xam. kon yi ñuy wax fi yëpp léeg-léeg ñu def lu baax lool waaye teg ko ci xam. tuyaaba ju bari mënoon ko caa fekk ay far safaan fekk ko. loolu ñàkk a xam di jëf moo koy waral. wala nit di sonn lool ci seen daan lu am njariñ lool waaye moom du ci jariñu ndax jaru fu mu ko jar. nag jotaay yu am solo yoo xam ne di ko bàyyi xel. nit yi nag bañ a am réyub lu mu xamul laaj. xamoo di laaj gàcc nekku ci. xamoo di laaj gàcc nekku ci. te it nag yàlla day bég ci ku xamul muy laaj. waaw comme yaakaar na yaa ko tane na ko laaj bu la waxee nga sukkandiku ci loolu. nag jotaay yu am solo ñu ñaan la barkeel ko. ñaan yàlla yéen ñu ko taxawee suñu jëlee sàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. yow it sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la kaaraange te yokk saw fante may la ak wér gën a leeral sa dënn ba tabe gi nga xam ne tabe nga ko ci sa xam-xam suñu borom gën la cee fay ba nga mën a gën a jooxe gën a mën a labiré bokk yi jullit yi ak bokk taalibe yi ndax émission bi di gàggante ko it ñor na jullit yi lool ndax fu nekk ci àddina bi ak ci biir réew mi lañ lay yónnee ay message di ñaan ak laaj émission bi kañ lay tàmbaliwaat ci diir bi nga xam ne taxawal nañ ko rek kon mbokk yi tamit ñoom it kenn mu leen a fay ci bëgg gi ñu bëgg diine kon yal na yàlla def rek ñu ciy jariñu ci képp koo xam ne gindiku nga ci barke Xaadim Rasul kon ku bëgg a laaj ab laaj rek mën nga ko yónnee ci 78 689 28 28 78 689 28 28 ñu ngi sant Sëriñ Abdou Khadir Bousso mi doon réaliser émission bi ak Sëriñ Cheikh Diop mi nga xam ne moo nekk ci caméra bi Sëriñ Ablaye Lo bi nga xam ne moo ñuy jàppale ci liggéey bi di sant mbokk yi taalibe yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci seen MKTV
ak GMT TV ak ñi topp ci support yëpp rek ci Facebook beeg TikTok ak fu mën a nekk rek ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak ñi koy tasaare ci biir groupe yeeg nekk loolu lépp rek yaatal diine la ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen dig daje ci seen beneen jataay yu gàgganteku incha allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waj'alhu da'ban maskana at-ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wat-tafahumi wa maskana al-irshadi wat-ta'limi wa maskana at-taswibi wat-tafhimi